man ne fuma nek ni contane mo ci won parce que rew tay usine mi dañuy indi ay gal fi la tourner ñun bo wolé mbali ñun li may 36 da du japp jeen bu sew mais gay fi lay dañuy japp jeen bo xamanteni jeen bu sew bo xamanteni yow sa mi la ko joyé sa do ko lek jeen bo xamanteni day nen way jeen yu ndaw bo xamanteni yow buñ la ko joon day do ko lek bobu lañ gay dem ñuy japp jox fi la tourner di koy togg moy sen poudre yoy jeen bobu tay sen poudre bobu tay bo xolé xolé man ci man da fay yaxa geej waaw ma ngi tudé ibrahima diata waaw ñuma xamé ci papis diata waaw ma ngi nek gambien té nek sanyang dekk buñu né sanyang waaw nap kat la dem kat geej la ati passé mom wa déggal mom amul ben changement man commencé on na dem geej depuis dina wax 97 la commencé dem geej mais fuma nek ni mënatu ñum bal parce que fo tek mom batoy ñun fuñu lay yappé geej ni batoy lénen di bay sibi sibi ñuton sax sibiti mais ati passé on batoy nañu dem jusqu'à combien de kilomètres 20 kilomètres be 25 be 30 légi bobu nañu mulé mbaaji mais bo gisé bato yu ñëw bi ay 10 km 7 km ba 8 km parce que bato yu fi dék nek yahul yahul yu fa am motax kén du ñëmelu dem fo xamné jeen mo fu jeen mo du jéj ci jéj bi way yahul bu fu am bo séré sambal bato yahu ko mo lay tam ragal di dem fofu amul muccu ndax te bu ñëkke ba bobu mom jeen bari won na fi bo ñëwé liñ fi fekk jeen am paré waye légui amul ñu def ba jot ci jeen yi mool yi ñoo dé dem nappi bu ñu démé ni pour nappi sen bal yi batu yi dañuy dag sen bal yi lélé da ngay dem ba égg pour séddi ñëw loxo neen fekk ñu dag sen bal yi lélé do leen gis do gis mbal yi nga ñibisi loxo neen dina sonal ba ci sama famille ndax té ñun tam fi lañu gis fi lañuy liggéey fi suñu dundu fi la né usine bi mom amal ñu benn njëriñ fi amul jigéen yi liggéey fofu té goor yi tam bari wu ñi liggéey fofu dañoo jël quelques garçons rek ñom ñoo dé liggéey fofu waye fi mom usine bi dañu ko bañoon légui ñu amul ñaxas pexer loolu lañu def lañu leen ko taxul mënuñu ci dara ñu xam ne nguur gi moom xam ñu ñoo xam naka la ñun wax nañ besoon na taxul ñu génn fi léegi ñun tax ñu jàppas yàlla ma bu ñu sañoon kay lu ñu ñëwoon fii parce que yeneen say xet bi bu ñëwee fii dafay sonal fii nit ñi ñuy dëkk ku nekk surtout ma ñuy am asma dañuy daw sax kese lay jënd may na ko mu jaay ko fu ko neex waaye yaabay moom foo ko jàppe fi nga koy indi waaye yaabay tamit benn prix rek la tamit amul yokk amul wàññ non man usine bi diglante woo man dara man maa gaal yi maa borom gaal yi ñooy diglante man maa borom gaal yi ñooy jëflante borom gaal yi usine bi ñooy jëflante. ñu woon fi da ngay am demee jamono da ngay tëmb nii 1 kilomètre nga gis jën bi yaboy wala caala wi mu tëb mais gars yi bu ñu fi ñëw usine bu mu taawee di nga dem leneen saa bi ay moto daal 10 kilomètres doo gis jën bi tëb. Mais bo xolé xol kon jeen dafa wagneeku gaay jeen bi mu tuur jeen bi fa sew mom la gaay di oy yous sénégal mom la gaay di oy yous jeen bo mom ñoko joy gaay duñ ko lek conséquence ñun dañ yaxulé dé mul ñin moli fu mu nekkani moli gambien moli gambi fi dañ yaxulé bu baax imité bu won ligéem dem kanam mu gessu gambien ni nguur gi tay bu bëggoon ligéey bi dem kanam ci jeej bi mu gessu napkat yi parce que bo xolé ministre bi de 1 ministre bi kii ku nekk officier bi ñu tey James Gomis ñun daaw amu nañ fi jafe-jafe man mii si mool Sanyang ma dem pour ñoo ko suñu jafe-jafe ñi mais mu dégguñu dafa taal mu oto mu dem lu ñu tontoo duma ko fàttee benn tey mu ne benn bato lu muy fay boo xoolee si gaal sa gambien yi yëpp mun ñoo fay loolu lañu tontu mais man lu ma ko tontu doy na ma ma ne ko ñun suñu jën bi sant nañ yàlla ñun suñu jën ñu gën a suñu jën fii lañ koy lekk yow da nga ko fii lay lekk mais bato yi lu ñuy jàpp ñoom dañ koy exporté xawma leen Sénégal ñu ne exporté dañ koy génne ñun ñu ngi koy génne comme ñoo lañ fi gën a am njëriñ. non ñàkk napp bi daal man ma ko seetee nii ñun ñu dem géej su changé wul
napa bi chaque année mom chaque jour chaque semaine chaque mois chaque année ci ginaaw lay dem.